bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa salaamaaleykum mbokk ci yëpp mbokk taal bi mbokk mu fépp fu ñu nekk ci àdduna nag dëkk bu tedd bi Touba salallahu taala min kulli makruh ma xofin waaye fii ci dëkk bu tedd bi daaru mën naan ci kër gu tedd gii di kër borom Touba yi nga xamante ni fii la jaloore bu mag bi xewoon muy buur suñ ko mën dofee ñëw di seede sëñ Touba waaye nag bis boobu dañ koy màggal nag muy 13 juin saa su ne ànd ko waa daayira Muxaddamatul Kubra Muxaddamatul Xidma Suxra yi nga xamante ni sëñ moo dafay moo nekk ci bopp bi waaye sëriñ Youssou Ndour di sëñ jëwriñ fas yéene ànd ak ñu ci communication bi waaye fas yéene ànd ak ñu ci organisation bi dañ Youssou fu ñu toll ni ci étape bi pour ñu déglu ko mbokki taalibe yi ñëpp waajal nag bu kenn wuute na ñëpp ñëw sant buur suñ ko mën dofee njukkal ko incha allah. waaw ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu jàmbaar ji borom Touba xam ngeen tey la 13 juin doon bis bi nga xam ne ci la tubaab bi jógee woon Ndar ba Buur Siin seeree borom Touba ba Buur Siin seeree sëñ Touba ne ko sëñ borom Touba dafa dajale fii ay ngàndaay ñoom Buur Siin weddi ko ñoom le 13 juin bi lañ ñëwoon fii nag ngir wisit si kër gi bañ ñëwee fekk fi dara lul li borom Touba di yéete woon muy ndam loo xam ne nag Serigne Saliou daa waxoon ne képp koo xam ne jàpp nga ne la Buur Siin defoon bu doon yow nga def ko na nga wane pas-pas bi ci màggal màggal bi tey la 13 juin ñoo ngi fii nii ci base bi nga xam ne incha allah cérémonie bi 17 heures lay tàmbali su cérémonie bi jeexee dañuy wéyal màggal bi bu bët set loolu lañ ko baaxoo defee 40 ans wala lu ko manqué bëriwul ñuy màggal bi fi la ñuy xëyee yandu fanaan ba bët seen ñu siyaare ji sëriñ bi mu ñaanal kon màggal gaa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp boo duggee ci kër gi kër gaa ngi fees bernde yeeg yëpp ñu ngi koy defar gaa yaa ngi ci biir di duus xasida yi ak alxuraan ci suba ba léegi kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax Seydina Aboubacar Gaye di lay ñaanal yow tamit pas-pas bi nga am sa diggante Buur Siin sa diggante Sëriñ Tuubaa liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi ci wàllu communication li nga bëgg lépp sëriñ bi teg ko ci sa loxo li ñaaxee ma fàtte woon bis jërëjëf amiin amiin loolu yàlla na dëppoo ak waxi sëñ saa yi ñoo wax naan bu leen ñaan yàlla liggéeyloo li am na ngeen liggéey sëñ Tuubaa ñaan la sëñ Tuubaa liggéey leen la kon ñaan sëñ Tuubaa liggéeyloo ci Buur Siin Kumba Ndoofeen ak mboolem ni nga xamante ni mooy yoonu murit barke Borom Tuubaa kon nag ñu ngi xaar ñëpp ci cérémonie bi incha allah à partir de 17h ñu fa jógee yeggali màggal gi taasimo bi sunnati yàqud naa li jinnati bi isdiyaadil minnati bi muxlisin muazami Buur Siin yeeyoo na ko kon jërë ngeen jëf gàcce galaama Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf Fandep wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf